أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi ñu leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax di am mbégte lool ci di jëriñu ci seen groupe yi rawat na alxaqu saabit waaye dafa am benn audio boo xam te ni maa ngi dégg al ustaaz Murtada Gueye wax ko mu jëm ci lu Sëriñ Sàmbay waxoon te mooy wax yi Abdul Wadud jim waxoon ni kalaamul awliyaai lastu afhamu li annani ana wa hum humu loolu du waxi Sëriñ Sàmbay waaye waxi Sëriñ Tuubaa la radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi wa faydi ridwaani Sëriñ Tuubaa moo ko nettali Sëriñ Sàmbay waxaat ko rek waaye balaa dara xew rek kan mooy Sëriñ Sàmbay boroom xam-xam bu ragal yàlla jëfe xam-xamam bu jeexoon ci boroomam subhaanahu wa taala yàlla defal ko lisaanu sidqin fil axirin yàlla defal ko mu fi jógee ba tey léegi mu yàgg waaye nit ñaa ngi jariñu ci ay waxam te doo diglu ay waxam ba dem di xuloo kenn mbaa ngay xeex ak kenn mbaa ngay weddi kenn ñëpp ci ñu baax nangul leen seen ngëneel nangul leen seen yiw yàlla def ko mu nekkoon raqiqa qalbin ku ab xolam oyofoon lool ndeysaan ci ragal yàlla subhaanahu wa taala jeexal dundam gépp ci xam-xam dëkke woon woor dëkke woon naafila guddi ba nim fi bàyyi ko yàlla fay ko nag defal ko sadaqa jaariya loo xam te ni dagg mukk ba keroog yowmal xiyaam di taxaw ku mel noonu nag booy weddi waxam bala mbaa nga koy weddi moom sax mbaa ngay wax ci moom war ngaa bàyyi xel bu baax a baax waxi suñu borom jëm waxoon ni man aada li waliyan faqad azantuhu bil xarbi ci xadisul qudsi su ko defee Abdul Wadud waxam ji neex naa dégg waxi wàllu yi kat man xawma lum firne xawma lum jublu xawma lu ma koy déggee ndax maay man wàllu yi ñoom ñooy wàllu yi loolu leer nañ loola boo ko bëggee dégg yomb na lool boo demee ci qissatu Musa ma al Xadir yaakaar naa dana leer nañ ci yow ci xale bam rayoon miir bam yëkkati woon ak tamit bato bam suuxaloon yooyu yépp du ma ci détaillé ndax ñu bari xam nañ ko yaakaar naa ku xam dëgg-dëgg xaqiqatul wali wala zaatul wali da nga xam loola nan la manifesté woo ci wax ci jëfi Seydina Xadir radiyallahu anhu su ko defee mbokk mi li baaxoon ci yow mooy ngay waxe xam-xam ndax mbir moo xamut ba tax xamoo sax ci lislaam la bokkam déet muy tasawuf nga ni xamoo ndax ci lislaam la bokkam déet wax dëgg yàlla waroo ca àtte kon ndax boroom xam-xam ni wax ni al xukmu ala shay'i far'un an tasawurihi àtte mbir moom daa war a fekk nga xam ko ba pare waaye mbir moo xam ne xamoo ko te yow sa bopp saxal nga ni xamoo ko bëgg koo àtte yaakaar naa lu doy waar lay doon loolu lépp sax xëy na mën naa sori waaye balaa dara xew rek ma indil leen xissa bu yéeme boo xamante ni li muy firneel dëgg mooy awliyaullahi yi kiimaanu suñu borom lañ ndax dafa wax ni lu Abubakar defut woon Omar defu ko woon Ali defu ko Seydina Ousmane defu ko kon lan moo tax wàll yi muy dagan ci seen àq ñu koy mën a def loolu day xëy na wax yi sharia la joo xam ci ju leer la waaye am na lu ko mën a leeral lu gën a leer boo ca àggoon bu sa xam-xam àggoon ci loolee xadis bi muy bëgg a wax dooma wax ni ma wérut ndax miñ ci saxiixu Muslim te alimaamu Suyuti nee na woon wa laysa fi l kutbi asaxu minhuma ba'da al qurani wa li hada quddima nee na ginnaaw alquran daal saxiixu Muslim ak saxiixu Buxaari moo gën a wér ci téere yi su ko defee kon mbokk yi xissa bi ci ku màgg ku ñuy wax uwaysul qarani du saxaabi nag waaye ak wilaayam moom yaakaar naa ñëpp saxal nañ ko xadis bi dafa wax ni anna ahla alkufati wafadu ila umara wa fihim rajulun mimman kaana yasxaru bi uways fa qaala umar hal haahuna ahadun min alqaraniyin
فجاء ذلك الرجل فقال عمر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد قال إن رجلا يأتيكم من اليمن يقال له أويس لا يدع باليمن غير أم له قد كان به بياض فدعا الله فأذهبه عنه إلا موضع الدينار أو الدرهم فمن لقيه منكم فليستغفر لكم. loolu leer na xadis bi mi ngi saxiix Muslim ci tariixu Usayr ibnu Jaabir mu wax ni Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa waxoon ni wala ba waa Kuufa dañoo ñëwoon ci Omar biñ ñëwee la am solo ci wax ji rek mooy Omar daal ndax kenn ku bokk ci waa Qaraniyoon ci famille Qaraniyoon mi ngi fi Uways daal di agsi Omar ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu woon am na waa ji wax Uwaysul Qarani ma nga Yaman di toppatoo yaayam kooku de ku ko gis ci yéen na ko ñaan mu ñaanal ko njéggalu suñu borom subhanallah. ah saxaaba yi de yàlla jéggal loolu na leen seeni bàkkaar wala bokk ñu ëpp ci ñoom ca Omar mi ci la bokk ndax Yonent bi dig ñu ko aljana. kon lan moo tax kon mu dem ci Uways ni ko Yonent bi nee na ma woon su ma dajee yow ma ñaan la nga ñaanal ma yàlla jéggal ma. loolu yaakaar naa wilaaya Uways moo ko mën a def wilaaya Uways moo ko mën a def loolu. mbokk yi nañ bàyyi xel bu baax ni xam-xam nekkul lu kenn nit moom rek waaye xam-xam bal huwa ayatun bayinat fi suduri alladina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. loo xamut moom man nga ni xawma ko. su ko defee kon li nga bëgg a wax ni Abdul Wadood li mu wax saxut ndaxte lépp lu ñu wax rek ni ko war na ci séeré bi yàlla ba bu ko saxalee ñu saxal ko bu ko weddee ñu weddi ko loolu naa am moom la ñu wax. waaye am na loo xam te ni yow est-ce que yaay xam ndax téere bi yàlla bi saxal na ko wala saxalu ko ndax boo indee ci qissatul Xadir yaakaar naa dina leer. beneen bi mooy mbokk yi xam ngeen ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni axbaaru bani Israil muy yahuud yi axbaar yi jógee ci ñoom ak asaar yi jógee ci ñoom nee na bu leen ko dëggal bu leen ko weddi. allahuma luut alquran da koo dëggal mbaa mu weddi ko su ko dëggalee ngeen dëggal ko bu ko weddee ngeen weddi ko waaye bu fekkee amu leen ci benn texte buy wane lii amul alquran weddiwu ko dëgg saxalu ko nee na bu leen ko weddi bu leen ko saxal bu leen ko weddi bu leen ko saxal. ginnaaw banu Israil axbaarul yahud képp rek nga xam duñu ay jullit sax buñ ñu xibaaree xibaar ci seeni mbir buñ ca gisu texte bu koy weddi wala bu koy saxal sax duñu am droit weddi ko duñu am droit saxal ko waaye dañuy noppi rek noonu. loolu mooy tolloo kalaamul awliya yi la xamu li annani ana waxum xamoo kon neex naa dégg waxi wàllu yi dégguma ko ndax ñooy man maay ñoom. yaakaar naa Abdul Wadud ak maandu moo tax mu wax loola Sëriñ Tuubaa bi ko leetal tamit ak maandu moo tax mu wax loola. ginnaaw waxi yahud yi képp ngay wax naan lastu af xamu xawma nu mu demee kon duma ko jéem a lijjanti duma ko saxal duma ko weddi kon kay wax dëgg yàlla waxi awliya yi tamit mu gën a leer kon. ñëw na ci kutubu siira ni Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax na Omar ibn al-Khattab kon ni nga waxee sànq ak Ali ibn Abi Talib ni leen ida laqituma Uwaysan al-Qaraniya fas'alaahu an yastaghfira lakuma fa innahu mujabu da'wa. waaw bu ngeen dajee Uwaysul Qarani na ngeen ko laaj na ngeen ko sàkku ci moom mu jéggalu leen yàlla ndax su leen jéggalee yàlla suñu borom na leen jéggal. ñoom ñaar muy Omar ibn al-Khattab ak Ali ibn Abi Talib toog nañ fukki at yoo xam te ne dañuy dem Makka ngir bëgg a daje Uwaysul Qarani buñ demee laaj cëgg ga jógee Yaman ñan la di leen wër bañ demee ba ca fukki at ba ak benn Omar ci boppam moo sàkku ci ki jiite woon cëggu Yaman gi aj si woon mu gëstu daal ci gàttal daal ngir xisa bi gàtt gëstu ba mu wan leen Uwaysul Qarani. ba loola amee Omar ni ko waa ndax amul kenn ku mel nii ku bokk ci yéen koo xamante ni daal dafa ñuul wax ko mandarga yu bari waa ji ni ko Omar yow daa mel na nga xam ki ngay wax de
mi ngi fi de Omar ñëw ci moom ni ko yow la kan mu ko man day ab sàmm laa boo xam te nii damay sàmm ak jur mu ni ko déedéet laajuma la lool de Omar Ali laaj la lool liñ la wax mooy noo tudd mu leen Abdullah laa tudd Ali ni ko xam nañ ni képp ku ne ci asamaan ak suuf Abdullah la tudd kon mi ngi làqatu ba tey waaye tur wi la sa yaay tudde lañ la bëgg laaj lu mu doon muy waaye yéenay kan yéen ñaar yéenay kan Omar rek ni ko man maay Omar Ali ni ko man maa Ali mu daal jug taxaw daal ni laa ilaha yàlla fay ci lislaam li ngeen def ci lislaam lépp yow mi gor bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yéen ñaar de am ngeen lu ma amut ndax am ngeen sharafu soxba loolu bokk na ci li ma soxla ci xadis bi am ngeen sharafu soxba maanaam am ngeen ngëneelu ak tawfiixu nekkoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te man awuma ko kon wilaya la am waaye amut du woon ab saxaabi du woon saxaabi te ñoom ñu ngi koy wër saxaaba yi ñu ngi koy wër bim leen waxee loolu muy leen man yàlla xañ na ma ni gis ma yonente bi alayhi salaam Omar ni ko nan nga jàpp ni yonente bi noonu la mel muy ko jàpp naa ne ak leer la moom yonente bi ak leer la goo xam te nii day feesal gox yépp Omar daal di jooy ngir nama gën nama yonente bi alayhi salaam Omar ni ko Uways yonente bi moo ñu waxoon ni ñu yonente bi moo ñu waxoon ni ñu nga jéggalul ñu yàlla te nga ñaanal ñu nga jéggalul ñu yàlla te nga ñaanal ñu Uways ni leen man duma ñaanal kenn rek de waaye ñëpp laa ñaanal Omar ni ko Uways waar ma Uways ni ko yow mi jiite jullit yi sàkkul yërmaane suñ borom ci boo koy topp te nga moytu ay dumaam ci boo koy moy te bul dem ba ñàkk yaakaar ci yàlla mukk Omar ni ko man de wax dëgg yàlla maa ngi ciy góorgóorlu teeloo digle kon ñu jokk la Omar ni ko Uways ni ko yow mi jiite jullit yi li ma liggéey am naa ci ñeenti dërëm te am na lu ma war ci nit ñi ma def ko te it am naa mbubb ma sol am tubay ju ma sol maanaam daal wan ko daal ni ko man àddina itteelu ma rek Omar dafa bëggoon a jox alal ni ko àddina itteelu ma àddina itteelu ma Omar daal di jooy yu metti daal ni aka neexoon sama lay juruma tey aka neexoon sama lay juruma tey Uways xanaa doo ñëw dëkk ci ñun muy ko dee bàyyil rek man Kuufa laa bëgg a dem dëkk ca Baghdad ca Irak muy ko téemaa bind leetar jox la ko boo demee ci gouverneur ba fa nekk mu xam yaay kan mu ko dee bàyyi ma rek damaa bëgg a nekk ci biir nit ñi rek man damaa bëgg a nekk ci biir nit ñi rek kenn bañ maa xam daal di dem bi mu demee ba ñibbi ci benn xayma ci xayma jullit yi fa la faatoo waaw fa la faatoo loolu mooy ak wilaaya ndax dañuy wax ni Uways xam na lu Abubakar ak Omar xamut waaw xam na ko kay est-ce que dañuy wax ni Uways àgg na ci yàlla fa Abubakar ak Omar àggut duñ wax ni ne moo leen gën wala moo leen gën a àgg ci yàlla waaye dañuy wax ne am na lu mu leen ëppale tamit mën naa am luñ ko ëppale ñoom waaye moom it am na lu mu leen ëppale ndax waxoon naa ko fi keroog xayrul quruni qarni la yonente bi wax siècle bi gën ci siècle yi mooy siècle bi may dund tege ba ca tege waaye boroom xam-xam yëpp ijmaa nañ ni siècle bi yonente bi doon dund am na ñu fa nekkoon ñoo xam te nii te yeneen siècle yi mujj am na ñu fa nekk ñoo xam ñoo gën ñële wax naa ko xam ngeen ni imam Malik moo gën Yazid ibnu Muawiya Shafii Abu Hanifa ñu baree bari al imam Ahmad ñoom ñépp jàpp naa ni ñoo gën Yazid ibnu Muawiya Yazid ibnu Muawiya waxuma sax ci siècle bi tegee ci siècle yonente bi waaye mën naa ni ci siècle yonente bi dund na ci ndax téeméeri at yi fi yonente bi nekk muy jeex moom dund na ba faatu sax kon yaakaar naa booy wax ci xam-xam dangaa war a waxee xam-xam rek te bañ a indi ay polémique
wala ki wax neexuma tax dinaa dal ci ko am wala yu mel noonu loolu du xam-xam sëriñ Sam nit la koo xam te ne xoos na lu baree baree bari ci téere xam-xam yi yàlla dimbali ko ci lu baree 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 bari tam doon jëfe xam-xamam tamit fi may jeexale rek mooy lenn ci waxi Abu Hamid al Ghazali te mooy Muhammad ibnu Muhammad al Ghazali xujjatul islam nekkoon borom xam mag faatu 505 ci gàddaay gi al imaamul Ghazali rahimahullah nee na bokk ci tasawuf farda ayni la kenn ku nekk dalaa war ndax kenn du ñàkk ayib kenn du ñàkk feebaru xol ku dul yonente yi loolu mi ngi ko wax ci al sharhul xikam libni ajiba ci jusu awal ba safha 7 suma juumut waxoon na it ni ci sama njëlbeenu mbir dama doon weddi awliyaullah yi ak maqaama seen maqaama yi am waaye ma ànd ak sama sëriñ ba ñuy wax Yusuf an-Nasaj mu commencé di ma formé di ma wan ay kiimaan ba benn guddi ma tëdd gis yàlla borom bi tabaraka wa taala imaamu Ghazali may wax ne ma tëdd gis yàlla ci ay nelaw mu ni ma yaa aba xaamid daa shawaghilaka wasxab aqwaman jacaltuhum fi ardi maxalla nadari ma yow bàyyu xaamid bàyyil sa itte ji nga nekk te dem ànd ak gaa ñi nga xamante ni maa leen indi teg leen kaw suuf def leen ñu may xoole seen jëmm wa humu alladina baau daarayni bi xubbi te mooy ñi jaay àddina ak alaxira ngir bëgg ma rek Ghazali ne ma wax ni qultu bi izzatika waat naa ci tedd nga yow yàlla subhanahu wa taala dama bëgg nga musal ma seddu rafetu njort ci ñoom maanaam nga def ma may koo xam te ne fu ma toll damay rafet njort ci awliyaullahi yooyu nee na yàlla ni ko qad faaltu def naa ko ni ko nag xamal ni li dox sama diggante yow li mën a dox sama diggante yow lenn rek la muy bëgg àddina kon génnal ci àddina ci ak tànn balañ caa génn ci ak toroxtaage ni ko nag bëbb naa ci yow ay leer yoo xam te ni maa ngi ko jëlee ci sama ak sell man yàlla subhanahu wa taala nee na bi mu waxee loolu ma yeewu kontaan lool ñëw ci Yusuf an-Nasaj nettali ko xissa bi mu daal di mooñ ni ma yaa aba xaamid hadihi alwaaxuna fi lbidaya bal in saxibtani ba wax ji xam ko yow abu xaamid lii mooy suñuy alliwoo ñun ci ak njëlbeen bu ñuy doog a dugg ci tasawuf nii la ñuy doxe loolu la ñuy gis waaye soo ànd ak man day danaa rafetal sa gisu xol ci kattanal la nga xamante ni ci kiimaani yàlla yi ngay bokk loolu mu ngi ci téere bi wax shaxsiyatun sufiyatun ku ñuy wax Taha Abdul Baqi Surur moo ko taalif boo demee ci téere boobu benn mujallal rek la danga ko fa gis Taha Abdul Baqi mi ngi faatu 1382 ci gàddaay gi kon li Abdul Wadud wax ni kalaamul awliyaa lastu afhamu li annani ana wa hum humu mooy la Seydina Musa alayhi salaam waxoon rek Xadir lu mu ko waxoon da ko waxoon ni ko bam ko jéemee laaj bam jéemee xam-xam lu jëfi wàlliya bam jéemee xam-xam lu jëfi wàlliya dafa daal di réer mu dik ko ni ko yow kat dootoo àndateeg man waaye bam demee ba xam ni kalaamul awliyaa yi lastu afhamu li annani ana wa hum humu bam demee ba xam ko dafa daal di noppi nekkatu di gëstu wala muy laaj dafa toog rek wax loolu booba nag la ko Xadir nett li ni ko amma safinatu fa kaanat li masakina yaxmalu fi lbaxri ba aaya ba jeex waxaat ko ni ko wa amma alxulaamu fa kaana abawaahu muminayni fa xashina an yurhikama tuxyaan wa kufra ba laaya jeex ni ko nag wa amma aljidaaru fa kaana li xulaamayni yatimayni fi lmadinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma salihan ba laaya jeex ba ca sabran nga xam ni kon yaakaar naa lii mooy rek waxi Abdul Wadud ndax Seydina Musa alayhi salaam yàlla da ko bëgg a wan ni ko da ko bëgg a wan quwwatu awliyaa illahi kàttanu awliyaa illahi kon fii ab wàlliyu mi ngi jàngal ab yonent fee it ab wàlliyu
mi ngi jéggulul yàlla ay saxaaba kon ku xamut awliyaaullahi nga maanu ci ñoom bala ngaa yàqu suñ borom moo waatoon ni képp ku noonu sama waliyu na xam ni déclaré na ma guerre su ko defee kon li ñuy laabire mbokk yi mooy ñu bàyyi xel ni yàpp borom xam-xam wu ragal yàlla dañ koo posene ibnu asakir alxaafis ibnu asakir nett na ko kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax maa ngi jégalu ci guddal gi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu